bu aju ci koor gi avant koor gi di ñëw mais surtout ñi nga xamante ne dañoo am ay bor ndax ay questions yu bari ñu ngi koy jot ñoo xam ne dañoo yor ay bor moo xam ñaari fan wala ñetti fan moo leen dese mais weer bii ñu toll nii moom mooy Sha'ban dugg nañ ci presque fin wu Sha'ban ñuy laaj est-ce que ñoom mën nañu woor ndax daanaka une semaine moo des bien sûr képp koo xam ne da ngaa am bor naam mën nga ko fay avant weeru koor gi di dugg waaw képp koo xam ne am nga bor comme ñi nga xamante ne am na ñaari fan wala ñetti fan te mu des ay une semaine kon profitoo leen incha allah ngeen fay seen bor avant koor gi di ñëw donc vidéo bu gàtt la rek mais questions yi dañoo bari en tout cas profitoo yow mi yor ay bor fay ko le maximum donte ni jël nañ daanaka moitié bu mujj ci li nga xam moom mooy weeru Sha'ban mooy weeru baraxlu avant koor gi di ñëw yal na yàlla nangul ñu may ñu fekkee koor ak jàmm borom sant Taala nangul ñu ko ndax képp koo xam ne woor na weeru koor nu mu waree yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min danbi ku war weeru koor ànd ak ngëm ak yaakaar fayu borom sant Taala yàlla jéggal la lu passé ci say bàkkaar yal na yàlla jéggal suñu bàkkaar dugal ñu aljanna amin yaa rabbi